N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bégué sama gaay SFD design moo leen di ziar di leen bégué lu bëri tey ma ñëwaat ak yéen ci application bu am solo application montage meilleure application montage boo xamante ni c'est facile doo sonn ci li ngay monter parce que yu ci bëri moom moo la koy defal surtout bu dee dangaa bëgg a collage photo rek mais dañuy dem Play Store léegi noonu da kii woon fii application pare léegi leen def ni cage bi mais bés be léegi application moo nekk nii pellicule léegi ni ngay def nga dem nga télécharger comme dafa ko télécharger pare waaw léegi boo ko télécharger fekkee da nga koy télécharger ko faaw nga télécharger ko boo ko télécharger ba mu yegsi da ngay dem ouvrir boo ñëwee application bi nga def nouveau projet vidéo mën naa montage vidéo mën naa montage photo waaw mais photo nag la gën a efficace même vidéo tamit efficace na ci mais photo moom parce que lépp moom moo la koy defal boo bëggee ñaari boole ñaari vidéo yoo xamante ni dañoo àndoon nga bëgg leen def même vidéo benn vidéo boo ñëwee fii da ngay tapé waat boo xoolee su fekkee bii nga bëgg mu jiitu nga jël bii teg fii su fekkee bii nga bëgg mu jiitu nga jël bii teg fii boo defee vidéo yi ñooy benn vidéo lay doon la ko defal boo bëggee changer son mën nga koo changer léegi ñu ñëw ci photo yi bu fekkee da nga bëgg collage photo yi da ngay dem photo comme exemple photo yi maa ngi koy defar waaw ñëw ci fii nii pixel léegi nga xaama def nii rek comme ni exemple photo vraiment 5 photos yi daan doy léegi dangay def nii nga ok gis nga photo kii bi ñëw na ni vidéo bi ñëw na léegi su fekkee ne da nga bëgg vidéo bi photo yi di demee beneen façon da ngay ñëw fii nii style waaw boo ñëwee style nag kii nii nag foofu da nga koy télécharger style bu fekkee photo anniversaire ngay montage wala photo boobu mënti montage rek façon yu bëri moo fi en même temps daf lay indil son mais bu la neexee son mën nga ko arrêté nga wax def sa beneen son fii lañ koy arrêté son bi dafay arrêté wu léegi sample gis na bu dee photo anniv tamit ko gis nga bii da ngay ñëw rek 1 2 1 2 3 4 ok sama gars yi jaa ngeen jëf tey lii laa leen indi woon SFD design fekkee tamit vidéo bi application bëgg ngeen ci ay leeral lépp la man monter vidéo am na ci garaaw boo ko miinee rek di ci mën a def lu bëri bu leen fàttee abonné wu ngeen bës cloche bi ak yeneen vidéo inshallah SFD design. Et comme d'habitude, si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de mettre un pouce bleu, de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir toutes les notifications et être au courant des prochaines vidéos. À demain!